loolu yëpp soo ko dajalee ñu ñëwaat sur la date du 17 novembre 2023 dama bëgg ñu xam ne date bii muy le 17 baatu 17 dina ñëw bu bari ci tey sama vidéo bi parce que dama bëgg mu dugg bu baax ci bopp yi 17 le 17 na ko ku nekk bind ci benn coin dans sa tête fu mu toog muy fàttaliku date bi li fi jaar yëpp duñ ci dellu si mais on est arrivé à un point boo xam ne c'est maintenant ou jamais. Parce que comme je vous ai dit sur ma vidéo bi weesu que dès l'instant que la Cour suprême va invalider la décision du tribunal d'instance de Ziguinchor, en fait c'est fini. Jeex na, Gassi, c'est fini. Il n'y a plus d'autres recours après. Jeex na.